bismillahi rahmaani rahim tey nag dañ leen a fas yéene andil benn secret boo xam ne secret bu yéeme lool la di secret boo xam ne da nga koy bind def ko ci sa pochette wala nga def ko ci sa poche incha allahu taala képp koo xam ne def na ko dana yàlla suñu borom tabaraka wa taala képp koo xam ne def na ko suñu borom tabaraka wa taala dana ko defal wërsëg bu yaatu lool incha allahu taala bala ñoo tàmbali nag ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah di la nuyu bu ñu yàlla boole tey am yaakaar ne da ngeen ma fay nuyoo ci commentaire yi ndax nuyoo moom dañ koo sopp lool waaye nag fay nuyoo farata la ci jullit bi kon nag asalaamaaleykum yéen ñëpp di wax ne itam maa ngi leen di wax ngeen aimé vidéo bi ndax aim bi moom da ci am solo lool mooy waral ba YouTube bi wala TikTok bi di ko won ñeneen ñoo xamante ni abonné wul kon aim bi moom dama lay ñaanal yow mi ko am boo aimé vidéo bi daal yàlla na nga am ngërëmal yàlla incha allah boo ko aimé daal lépp luy sa aajo sa soxla bala ngaa boo xëyee balaa ngoon yal na la ko yàlla fajal amin incha allahu taala su ko defee nag da ngay bind bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam yallaahu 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 yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa xayu yaa qayuumu yaa zal jalaali wal ikram ñu fàttali leen ne képp ku bëgg a leerlu ay mbiram bala ñoo àggal ñu leeral leen tuuti rek ci liggéey bi ku bëgg a leerlu ay mbiram bëgg a def listixaar à distance mën naa woote xam biddiwam xam tabiam xam ay saraxam wala ay gàllankooram jaaru bi wërsëg moo ko tax a jóg bayre ak protection lépp jàppandi na ak garabu kër gi wàllu néew kàttan lay faj góor guy gaaw a yeeg boppam ak yi ni mel kon ñu ngi tolloon ci yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa xayu yaa qayuum yaa zal jalaal wal ikram boo noppee nga teg ci lee asaluka bi xaqi ismika al azim al azam an tarzuqani rizqan xalaalan tayiban bi rahmatika ya arhamar rahimin yaa rabbal alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ñaan gi neex naa bind lool moom ngeen di jaakaar lool ci écran bi su ko defee nag nga def ko ci sa pochette incha allahu taala nga xool bu dee nag ku ko def ci sa poche mbubb nga na nga moytoo dugg ak moom fu am sobe loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax ndax alquran la kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen wax ngeen aimé vidéo bi te partagé ko ngir yeneen i mbokk mën cee jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu